waaw ñu waxtaan ci benn xale bu jigéen te mu nekkoon seen TV. waaw muy Rangou. waaw ñu gis ni muy def loo xamante ni mooy. waaw yu bon yooyu. waaw te Rangou moom nit ñi dañ ko doon seetaan. mu doon liggéey seen TV. waaw jékki-jékki boole ci bokkul kooku day cagatu léegi. caga la xanaa. li muy solo. ak li muy def mel ni affaire caga comportement bu bon loolu baaxul. te jigéen la. jigéen yàlla ko suturaal. sa cër yi dañ ko war di nëbbu. dañ koy nëbbu. suñ ko doon nëbbu lépp du sol lu jot góor ñëpp leen takk jabar. waaye suñu jógee du sol seen yu kuppati yu gàtt yi jumbax yi feeñ pooj yi ba ca kaw di feeñ. gaa yi doon takk. dëgg la parce que nee nañ sax la moo tax Sénégalais bu nee ween ñuy tëb. waaw si lépp ñu tëb. waay bu njëkk ba loolu kumpa la woon waaye nekkatul kumpa. ndax xale yi. loolu de la wax moom. moom la dafa yomb daal ay. waaw léegi affaire yi tubaarikàlla macha allah li xale jigéen dañoo oyofal seen kii seen sër yi te loolu baaxul. day tax gars yi duñ takk. su fekkee doon koy denc. na ko muut téye ko képp ko. gars yi dañ takk de. ndax wax dëgg surtout période sedd bii ñu nekk nii. ah suñu dencoon yëpp. bi léegi gars yi dañ takk. ndax xoolal seddaay lu ci mel ni seddaay. nga yor sa xale bu ndaw sa jabar. ah takk ko nekk ak moom di si jaamu yàlla lu ko dàq. waaye nekk di taxawaaru rek xale yu jigéen yi la ñoo yemul nanu yem. Rangou moom mere naa ko lool. Rangou moomu la muy def comportement boobu te moom nit ñi dañ ko doon suivre muy liggéey ci télé bi jékki-jékki kenn xamul benn façon nit la léegi. mu ngi yàq xale yu jigéen kay loolu baaxul. waaw ndax xaalis ba lu yàq xaalis a ko yàq. ay xaalis bàjjo bi ay xaalis bàjjo bi teg na dëkk bi lu yàq xaalis a ko yàqaat jigéen boole ko ci waaw waaw xaalis jigéen lu yàqu ñoo leen yàq maa la wax lii. Affaire politique nag xoolal yooyu man wax dëgg yàlla bul ma dugal bul ma indi ay problème de déet Aliou Sall maire Guédiawaye la maire Guédiawaye la man Guédiawaye laa am Aliou Sall maire Guédiawaye la lu mu bokk ak fee Aliou Sall maire Guédiawaye la maire la at suma maire bi Pape Baydi Sëy maire Ndiarème Limamou Laye ñoo ngi koy gërëm di ko sant ak Fouta Saw ak Baydi Ba mooy maire Gounass gis nga ma xamal la benn affaire loolu bul ma ko laaj affaire politique man jànguma xaw ma ci yooyu dara damay bañ xëy ñu woo ma ne ma kaay te du ma indi problème man bu ma fi indil problème bul ma laaj affaire politique yooyu dara non j'aime pas ça non affaire politique ay troisième mandat ak yooyu. léegi yow d'accord nga ci Macky Sall jël dem ñëwaat kii. su ko neexee man wax dëgg xaw ma ci yooyu daal man daal xaw ma ci daal soxna si. su ko neexee man daal sama yoon bul ma dugal daal dimbali ma ngir yàlla rek bëgguma ku ma ŋàbbu daal bëgguma ku ma ŋàññ yooyu sama yoon nekku ci man ay troisième mandat sama waaja Thierno Lo maa ngi koy gërëm di ko sant Thierno Lo ñu koy wax Jidane tam dëkk Daaru Moussi sama xarit la Thierno Lo ba ma defee accident moo ma jëloon en charge moo ma doon faj kooku xam nga waruma koo fàtte fenn moom waaw ba ma nekkee ci ay toof lépp moo ma ci dina muy Thierno Lo dañ koy wooy Jidane te mu leel voilà wuy ma yooyu dimbali ma ci rek ay affaire troisième mandat yooyu bul ma ko laajjee damay bañ ñu xëy si daal may woo daal may jël si ne ma Lirou Diane yaa fi wax lii waaye nag wax dëgg yàlla man xaw ma politique moo tax may laaj moo tax ma wax soo ma laaj man jànguma soo ma laajee ci yooyu lu ma fekkee wax naa ci erreur ñu jël sama laay bañ te man xam nga sama làmmiñ da ngay waaru man su ma tàngee damay wax voilà te bëgguma wax loo xam dañ may xëy jël sama loolu laay bañ waaw non c'est que ma xamal la benn affaire du journaliste yi dong de bari na c'est que làmb moo garaaw moo yaa ginnaaw gi dafa yaa mafia bi da cee bari ci làmb maa la wax li ak bëri mafia promoteur saytaane am na journaliste saytaane am na mbëru saytaane am na lamb moo yaa ginnaaw gee yaa ñun lay bëggee tey suba noonu lay xëy bañee waaye man ku ma bañ wa ma gis ko si yow wala ma dégg ko si yow di nga dégg sa musiba li ma xam dafa bari de barki Sëriñ Bamba Mbàkke billahi wallahi taalaahi li ma xam ci lamb dafa bari waxuma la saytaane nga ni nga comporté bu pourquoi nga naan ma wulli nee na dangaa lan waaw moo tax may la yow mi saytaane nga ndax wala ma wulli fan la ta nee na man damaa màgg moom soo màggatee xam na waaw loolu weesu na lu passé woon lu fi jàlloon rek dafa juumoon rek ndax doomu Géejawaay la dafa juumoon rek amul problème nan bàyyi loon ndax man c'est fier sa Géejawaay am naa benn booy boo xam ne fii la dëkk muy Assane Fall waaye Géejawaay lay parcelle lay gal daanee dooleem Assane Fall tiis bii ma jox nii moo ma ko jox
ndax damaa dem place am maag Sidi Diop mu defal ma teraanga jox ma tiisi bi Assane Fall doomu taalibe la taalibe sëñ Abdou Karim Guédiawaye la dëkk waaye Parcelles lay daanee dooleem man Guédiawaye laa dëkk man yow soo dëkkee Guédiawaye at foo mënta nekk ba Kiri Koro mën naa la fa fekk ndax man sa feer sa Guédiawaye man soo dëkkee Guédiawaye bëgg Guédiawaye dama lay bëgg waaye nag soo nekkee dëkk Guédiawaye di xarab Guédiawaye wala ngay xarab doomu Guédiawaye dama lay xarab susuma koo xam ne dafay tekki dara Guédiawaye di sigil Guédiawaye di ñu koy sagoo di ko tiitaroo muy doomu Double Less yi soo ko waxee rek sama yaram day tàng ndax bëgguma ko laal déedéet booy boobu Assane Fall Guédiawaye la dëkk waaye Parcelles Assainies lay daanee doolem ko ñu ñoom Modou Lo la dëkk dama damay dem ba foofu di ko seeti Assane Fall sama booy la ay tiisi lay jaay di gërëm Modou Mbacke baaxee ay couture moo ma ñawal li ba ma Assane Fall joxe tiisi Modou Mbacke moo fi jaar waaw fii nag ah waaw borom kii mooy sama waa jaa ngi nii kii mooy sëñ Modou ana Zal a ngi nele Zal a ngi nele ñoom ñoo nekk fi kii mooy sëñ Modou sama waa ji waaw sama doom nday ngi nii sama xarit borom Al Amin a ngi nii kii mooy sëñ Modou kee mooy Zal sama xarit la parking baa ngi soo bëggee oto bu rafet soo ñëwee ñu jaay la soo ñëwee ñu luye la soo bëggee lavage bi ngi nii tubaarikàlla xale yi dañuy raxas ba mu set maay boo yaa ngi nii tubaarikàlla ah fii daal soo bëggee oto bu rafet soo ñëwee ñu jox la ñu jaay la soo bëggee nu koy waxatee luye ñu luye la soo bëggee jënd ñu jaay la soo bëggee lavage ñu raxas la ba mu set waaw parking ba Al Amin gis nga ko Al Amin yàlla ko yàlla xaaraa dañu suñu sëriñ bu baax bi bu baax waay waaw yéen kii sama doomu ndey la kii man ak moom du tey lu yàgg dëgg la man ak moom la ca marché Ndiarème gu njëkk ga papaam ak sama papa la woon muy kii muy sëñ Modou waaw sama xarit la sama lépp la wax dëgg sama grand frère la tamit waaw loolu yàllaa ko def lu yàgg dëgg maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di gërëm waa parking bi tamit vraiment sama gars yi ndax damay ñëwoon fii après ci dëj bi xam nga rek ñu ñëw ngeen fekk ma fii ci parking bi ma toog ndax nit ki amul lu dul mbokkam ñun Guédiawaye leen am Guédiawaye la ñuy tiitaroo Guédiawaye la ñuy sagoo man soo nekkee doomu Guédiawaye damay fier ci wax ci yow man damaa bëgg Guédiawaye mooy sama Paris Guédiawaye mooy sama États-Unis waaw way maa ngi gërëm sama gars yi ñoom Dieye Sène jabaram Koumba Sadi Seynabou at say di gërëm doomu Guédiawaye yëpp vraiment Bara Gueye kii owel nu mu tudd sama waa ji ndeysaan Dieye Sène tout di gërëm diaspora bi nag bàyyiwuma kenn alamda Asmalik fii Zou at Abdou Arburi Ndiaye gars yi ñoom ñoo nekk fii ci parking bi waa at fii Zou sunu grand Sarr vraiment maa ngi gërëm gars yëpp nekk ci parking bi nekk doomu Guédiawaye vraiment gërëm naa ñëpp kontaan naa ci yéen tamit ngeen fekk ma fi mënuma leen a gàntu ngeen soxla lii may leen kon comme que ñëw ngeen te damaa nekk ci dëj di gërëm di ñaanal sama waa ji nag Dieye Sène Cheikh Mbacke Mbaye yàlla na ko dëddoo jàmm ndax xaritam la woon waayam la ñun ñii suñu baay la woon di nuyu waa dem ba États-Unis di nuyu Iba Kara may sa ñang ak waa États-Unis maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di gërëm ñëpp Italie France Allemagne Suisse Angleterre sama yaay ji Adja Gass ñëpp tout gërëm naa ñëpp Pape Niass sama xarit la maa ngi koy gërëm di ko sant laat borom Qatar moom de du saytaane jour nekk saytaane laat bokku ci waaye am na xaritam yoo xam ne ay saytaane lañu voilà di nuyu Kara Mbodj tamit vraiment ku baax la vraiment di ñëw di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi ziar ñëpp di kontaan ci yéen waa puis ay Dakar people ay sama gars yi maa kontaan ci yéen ci kaw ci kanam. Merci.